حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. ñu del si waat yéen ci seen émission Ramadan Karim TV. di sant bu baax a baax kër gi tey jaajëfal mbokk yi ñi jiitu woon ci liggéey bu am solo bi ñu doon amal ci fan yi ci koor gi jaajëfal bu baax a baax ñaan yàlla sama borom subhaanahu wa taala mboolem li ñu fi waxoon rek yàlla def ko ci miisaan hasanaatihim yaay Seexul Xadiim. kon nag dañuy dëkkaat ak yéen tey ci émission bi rek Ramadan fii ni ñu ko waxee Karim TV indi leen tomb bu am solo boo xam ne nii mel na ne tomb boo xam ne nii dana itteel ndax dañ koy dund ci jamono ci bàyyi wuñ ko xel mel na loo xam ne nii lu mën a nekk la nit ñëpp def ko jàppee ko farata ba ñëpp a koy def xam naa ne muy lu xaram fa yàlla ku yónenteem ak ci nit ñu baax ñi ñi wax al xiibatu te baat bi mooy jëw ku la wan gannaaw sa bopp nga wax ci moom dara mooy jëw ku la fàttu te dafa mel ne léegi dafa dagal dafa daj kàpp jamono ci ndax daanaka àgg nañ sa fasa ñi askane ne ay sëriñ la nit ñu baax lañ am nañ ci yaakaar nañu ne aw yiw ak mbaax dañuy gis sax dañ yàlla jéggal dañ koy def dañu toog di ko def loolu nag lu doy waar la kenn xamul lu muy niru loolu ñooñu nag buñ koy def kon rawatina ñu topp seen gannaaw kon waaw ñu naan ñi ñu yaakaar ne ñoom lañ yaakaar ne dañ koy faral da leen rëcc wala saytaan wala bakkan man ne dañ koy def waaw kon rawatina ñi topp ñoom bii baat bu doy waar jëw moom melokaan bu doy waar bon lool yàlla bon lu ko indi bon ko ndax yàlla da ko njëkk a tere ci alxuraan qaala Allaahu taala fi suuratil Hujuraat mu ne boole maanaam ba muy tudd yami tere ba agsi ji wala yaqtab ba'dukum ba'da la wax daana ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan daana fakarihtum wattaqullaaha inna Allaaha tawwaabun rahiim. laam boobu day tere laam tere la nax bi la kenn ci yéen jullit yi bu mu jëw ñenn ci jullit yi bu mu jëw la wax tere yàlla tere la yàlla nag lu mu tere dañ ko war a bàyyi ci sensé loolu mas la kon jullit bi ci boppam daal ne teg ci moom yàlla ndax kenn ci yéen jullit yi bëgg na fekk am mbokkum jullitam faatu mu tiim koy lekk loolu la yàlla wax ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan ndax kenn ci yéen bëgg na loolu tontu bi ñu mel ne dañ ko loolu di déedéet mooy ne loolu moo ñu tontal bopp daal ne fa karihtumuuhu la wax daane sim ngeen ko loolu kenn bëgg ko bëggoo sa mbokkum jullit faatu nga koy dagg di lekk kon loolu ginnaaw jëw ko te buy dund nga koy jëw moom lekk aw yàpp nga yam gannaaw bu faatu ñoo yam rek ngay wax ci deram bi muy dund moom bu faatu woon nga tiim koy lekk ñoo yam rek kon lu lay war ginnaaw sim ngeen lu njëkk nii ñaareel bii bëggu leen muy dund ngeen tiim koy lekk kon nag sim leen lu njëkk li kon buy dund bu leen ko jëw ginnaaw bu leen bu faatoo gannaaw ngeen koy lekk aw yàppam kon buy dund bu leen ko jëw bu leen lekk aw yàppam daanaa dégg ci ku baax ci waa Sëriñ Xaadim bi dégg naa daana wax ni moom léeg-léeg ab jotaay dañ faa miin ñàkk jëw ba mujj na dégg naa kenn du ko fa def nga xam ne ñaare nit dafay toog léeg-léeg ci jotaay ba bëgg a jëw naan day fett diw demal jëndi mburu ñi xoolante teg mu ne ndax yàpp ko koy lekk danga koy boole mburu ba tax loola ña ko ci miin ñëpp ñu nangoo jëwati ci kanam lu am solo kon alxuraan da koo tere hadis tim tere na ko
génn ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na atadruuna mal xiibatu ndax xam ngeen luy jëw ñu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam yàllaa ko bi yonent bi ñoo ko xam mu ne jëw de dikruka axaaka bimaa yakrahu mooy nga tudd sa mbokk ci lu ko naqari sa mbokk julli nga tudd ci ab jaram lu ko naqari ñu ne ko afarayta in kaana fii axi maa axulu ndax li may wax sama mbokk li may wax ci moom fekkee dafa nekk ci moom ndax loolu jëw na mu ne fekkee li ngay wax ci moom dafa nekk ci moom parce que jëw nga ko de li ngay wax ci moom donte dafa nekk ci moom danga koo jëw su nekkul ci moom danga koo duural nit ki boo waxee ci moom ci la nga wax ci moom aw meloom la danga koo jëw la nga wax ci moom bu dee du aw meloom nekkul ci moom danga koo duural te lépp bàkkaar la nañ koy moytu. hadis bi Muslim ak Abu Daawud Tirmisi ñoo ko nettali loolu nag day dëpp boo waxee Sëriñ Tuubaa ji ci téeréem ba Jawharun Nafiis moom it ndax daf ne moom daf mel da doon xam ne lan mooy jëw luy dëgg jëw daf ne xaqiqatul xiibati duuna raybi dikruka xaala shaxsi baada al xaybi aw xaala ma taxallaqa bima yakrahu law samihahu fal tasmaa wala fal ta'lama amma iza dakartuhu bi kulli ma lam yakun xaaluhu fa buhtaan sama daal ni dëgg jëw mooy nga tudd sa mbokk mbirum jëm nit ki aw meloom nga tudd ko gannaaw bu la wanee gannaaw nga tudd ci aw meloom nit ki wan la gannaaw tey nga ne moom de dafa mel nànkam wala sax meloo aju ci moom du aw mel waaye lu bokk ci moom benn nga ne moom kat këram nga nam mel sawanteel ko dafa ñaaw wala otoom ba nam mel wala yére yi muy sol ni mu mel wala dàll yi muy sol yooyu yëpp lu aju ci moom la wala soxnaas na mel su ko tuddee ci loo xam ne du meloom nag danga koo dugal loolu Sëñ Tuubaa wax ba dañ jëlee ci Sayyidatuna Aysa radiyallahu taala anha mu ne damaa wax yónni santalam yéen bis dama ne ko doy na la sa soxna si ñuy wax Safiyatu doy na ci aw meloom nangam ak nangam loolu da cee jublu ayib bi nekkoon ñoo jàpp ak gàtt fu mu soxna Safiyatu soxna yónni sant dañ ne dafa gàttoo Aysa nag ne ko doy na la ci moom ci melaw bi nekk ñoom di tudd ayibam yooyu nga gàtt gi ëpp ayib la ko jàppee yónni sant da ne ko wax nga baat boo xam ne nii lii nga wax nga ma wax ci moom wax nga baat boo xam ne nii suñ ko jaxasee woon ak ndoxum géej gi mu jaxasoo moom loolu ci maanaam mooy lii nga wax de fekk muy bàkkaar bi suñ ko defoon jëmm tey jii teg ko ci ndoxum géej gi dana ñuulal ndoxum géej gi xëeñal ko bàkkaaru ji bi nga wax ni suñ ko defoon jëmm moom bàkkaar bi ñuy jëmm teg ko ci géej gi dana ñuulal ndoxum géej gi xëeñal ko ci bonaay noonu la bonee li nga wax ci noonu la bonee ci man Aysa nee na ma nett la yéri salam jënd jëmm jënd sax daal man de dama bëggut ñi may nettali ci nit daal ba noppi man may am nangam ak nangam mooy bëgguma di tudd kenn ci lu ñaaw suñ ma joxoon adduna si lépp adduna bi ci biiram bëgguma tudd kenn ci lu ñaaw loolu yéen Sayyidina Aysa bi mu waxee ci diw nangam ba dañuy jëlee ci hadiis boo xam ne Abi Hurayra ko nettali mu ne ab waay dafa nekkoon yóbbu santam bi mu jugee ba dem léegi ci nit ñi daal ne amul ku gën a lottu nit lottu diw xam nga lu ñu wax ci moom amul ku gën a lottu diw la ñu wax rek yéen sax daal ne lekk ngeen seen mbokk mi jëw ngeen ko loolu leen ci tegal akaltum axaakum wax tabtabu tumuhu lekk ngeen seen mbokk mi jëw ko da ngeen ko lekk jëw ko ndax loolu ñu wax ci moom rek amul ku gën a lottu ba tey boo demee ci ñi njëkkoon muy yënt yi njëkkoon ku mel ne Seydina Muusa nee na yàlla wax yu na ko nekk ku faatu te daa jëw te tuub ko bi mu daa faatu kooku moom mooy kii mujj a tàbbi àjjana te tuub ko nag ku daa jëw bu faatoo te tuub ko mooy kii mujj a tàbbi àjjana su fekkee dajaa faatu doon jëw ba faatu ca nuur ci jëw ma faatu ca mooy kii njëkk a tàbbi safara wala bi day taala lu doy waar nañ ko moytu. am na ko jox Ibrahima ibnu Adhama ci nit yàlla yi la bokkoon dañ ko mas a invité benn bis ci am ndaje bañ ko fa invité bañ fa tuddee diw rek dafa daal di jug dem moom bañ fa tuddee ku fa nekkul daa jug dem moom bàyyi jotaay ñoom noonu lañ mel di moytandiku jëw noonu lañ ci meloon ñoom. ku ñëw Abdullah ibnu Barak tudd nañ fi moom jëw ab jëw ñu tudd ko fi kanamam mu ne man su ma doon jëw kenn kon sama ñaari waajur lay jëw ndax ñoom
ñoo gën a yey samay rafet samay jiw ñoo ci gën a yey man daal su ma doon jiw ñu ma lay jiw ndax ñu ma laa gën a yéene samay jiw ñu ma la ko gën a yéene waaw ñoom la gën a yéene waaw. am na ku ñu Hasanul Basri yi ñoom ñëpp nit yàlla lañu woon dañ ko mas a wax ne ko diw dafa laa jiw am ku mu fi ne ko da laa jiw ndeysaan ci sensé rek mu fab ab palaat def ci ngor wala lu neex ci bakkan yónnee ko ne ko dañ maa jotal ne ma yow da nga maa addiyal say rafet dañ maa digtal ne ma yow daal da nga maa addiyal sa da nga ma ko yónnee addiyal ma ko day wax dëgg ndax koo jiw rek jox nga ko say rafet bis pénc ndax dañuy fab say rafet jox la ko mu ne ko ndax la mu ko def da koo neex moom nee nañ ma da nga maa addiyal say rafet moo tax ma fayanteeg yow lii kon ma fay la ci lii ñun noonu giseen jël waaw Sëriñ Tuubaa kon lii bon xam-xam wax nga xam ne foo xawee dañuy wax ne du jëw sax masam di xam le nit ñin la ndax gisoo jëw nga ne diw ku ñuul ko wala ku gàtt ka ñoom loolu jàppee ne du jëw tudd melo woowu du jëw waaye bu dee mu say foon ñoom loolu jëw lañ ko jàppee waaw ak doonte li nga wax ci da ngay xam da nga koy xam ne xam nga ndax diw romb la fii nga ne mooy xanaa mooy ku gàtt ki wala ku sew ki wala ku mel ku njoot foo xawee loolu jàppee wuñ ko jëw ndax da nga koo xam ne waaye mu say foon na dañ ko jàppee woon jëw loolu baat yooyu ndax Sëriñ Tuubaa mas nañoo nettali na jëlee ci téere Sëriñ Mouhamadou Bassir bi Minanul Baaqil Xadiim sëriñ bi jëw ak rambaaj lu bëree bëri da ko daa màggal seeni mbir di ko wattandiko ci ay discours am ak yi leetaram ak yi ndénkaanem muy jëw ak rambaaj da ci daa wattandiko lu bëree bëri taalibe yi ci discours yi daal def ak ñoom ak leetar yi daal bind ak ndénkaan yi di garawal seen mbir rek jëw ak rambaaj sëñ Bassir loolu wax nee na lu bëree bëri sax sëñ Bassir ne dégg naa ko moom sëriñ bi radiyallaahu taala anhu muy wax ne deri anbiya yi seen der yonent yi ak ñi baax ñi ak borom xam ne yi fi xam-xam seeni der nee na dañ koo tooki wax ci ñoom lu ñaaw daa mel ne naan tooki loo wax ci ñoom muy ab safaan daa mel ne dangaa rey sa bopp naan nga tooke ju la rey noonu la mel kon nañ koy moytu baax ñi gis na jamono ji fu nga nit ñi baax ñi li ñuy teg seen der yi ñu teg seen der yi léegi koo tudd rek ñi gàkkal ko ñu ne moom de day def nangam wala am na ku ko xam ku muy jaxasoo xam na ci moom nangam ak nangam di jàpp ne loolu ñuy wax lu wayaf la wallahi nas du lu wayaf lu diis la fa yàlla xamuñ ñi ngi rey seen bopp te yëguñ ko ndax loolu wax yéen sax loolu tax seen déri dañ ko toogee loo wax ci ñoom mel na dangaa naante tooke ju lay rey ci sensé waaw da ngay dee benn boo deewu buñ mën a yëg nii deewu biir te mooy sab xol yàqu wala yaas bi day taxala sab xol yàqu loolu tudd sëriñ bi ba tey wax na sëñ Mouhamadou Bassir nettali na ci Minanul Baaqil daal ni nettali nañ ko ne sëriñ bi mas naa tukki benn bis ànd ak donga yi ñu def ab tukki bi ñu xëyee nee na bi seen njëlbeenu xëy bi ñu xëyee rek dañoo dajee génn góor sëñ bi ak donga yi biñ demee ba njolloor digg ba cëkk ñu dajeeg benn waay muy seet góor googu ñu dajaloon ci suba bañ koy seet mu ne leen man daa am ku may seet benn waay daa am ku may seet fekk ñoom gisoon nañ ko ci suba ba ñu xëy benn waay ne daa am ku may seet am kenn ci doo ngay daal ne ñi ne dajee nañu góor gu gàtt te ñuul loolu la wax sëñ bi daa mel dafa tàng daa ne ko wax taalibe bi ne ko ndax ci lu mel nii ngeen yëwee seeni moroom baat boobu rek la wax de dajee nañu góor gu gàtt te ñuul lii rek la wax te fi ne loolu boo demee ci fuqahaa yi loolu jàppee wuñ ko jëw de waaye mu tasee ñoom dañoo garaawaloon jëw ba tax ñoom loolu jëw lañu ko jàppee ndax bi mu wax loolu sëñ bi ne ko ndax ci lu mel nii ad misli haza taxtaabuuna xayrakum daan ne ko dellul ba gis ko baalu ko lii nga ko manqué ci àqam nga xam ne waa ji dafa wàññiku dem seeti waa jooja kañ dajaloon ba gis ko jéggulu ko muy lu de wax kon nañ koy moytu baax gis nañ ne ba tey ne yun sansam sëñ baa ngi nettalee kenn ci soxnaam yi yun sansam dafa mas a toog bis yaakaar naa sayyidatuna Aïsa la radiyallahu taala anha bu ñu toogee am génn jigéen bu fi ñëw bi jigéen ñëw wala dafa ñëw wala toog ju dem mu ne kii mbiccam bi gën a gudd xam naa sëriñ sol day buubi yéen sax dane ko bi mu waxee loolu rek yéen sax dane ko waccul ñetti yoon la ko wax ndax yéen sax du ndaa wax da koy baamu ñetti yoon ne ko waccul
bi mu wàccoo aw lumbu deret moom la wàcc aw lumbu deret yéen sax daal ne ko giñ naa ci yàlla lumbu wi la su reesoon kenn mënu laa tee tàbbi safara soo dee da nga tàbbi safara waaw ak doonte li ma lay jur li ngay askanoo ci man loolu du la jariñ fa yàlla dara boo dee da nga tàbbi safara ngir loolu mu wax dansé bi ci nekk kon nag jëw nañ koy moytu bu baax a baax a baax garaaw na lool ñun nag garaawaluñ ko nag fi ñu toll jamono garaawaluñ ko ndax danga naan ñëpp koy def waaw waaye fexeel ba ñëpp ñooñu ku ci bokk génne ci sa bopp boo ne ñëpp koy def ndax sëñ bi nee na ñaare da ngay kii sax kii njaalu jigéen ji njaalu wala kii jëw boo nee ko lii dañ ko dafa aram mën de lii ñëpp koy def lay wax mooy ni ñu koy waxee ñaan te kan nag bu ëllëgee bu ñu ko boolee woon ñooñu dugal safara du ko neex da koy naqari kon yow fexeel ba bu koy ñëpp def yow bul ca bokk ndax yàlla nee na woon lu baax ak lu bon du ñam doonte bëri lu bon bi yéem na la duñ mën a yem xul laa yastawil xabiisu wa tayyib wala wax jabakal kasratul xabiisi fattaqullah yaa ulil albaabi la'allakum tuflihun la ci teg waaw lu baax ak lu bon duñ yem mukk sobeek lu sobe du ñam doonte bari lu bon li dafa laa yéem dafa bari ba jaaxal la du tax ñu yem ndax lu bon nam bone woon jamono yu njëkk ya noonu la bone waat jamono yi lu baax nam baax woon jamono yu njëkk ya noonu la baax ci jamono ji bari gi du tax mu mas a bon néew gi tim du tax lu néew ak néew du tax mu mas a bon kon loolu nañ ko bàyyi xel baax di moytu xam naa ne mel ne xam naa ne loolu lañ mooy li ñu waajaloon di ñaan yàlla subhaanahu wa taala defal ñi nopp yu ko mën a dégg ak xel bu ko mën a taataan ba mu cee jëriñ lépp luñ ci wax tamit yàlla nañ aw yiw boo xam ne nii danañ ko fekk ëllëg ci suñu bàmmeel defal képp koy déglu ci daal Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh huqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabki al-araadi alayhim kas-samaawaati حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات